والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bokki jullit yi fi teew ci seeni jëmm ak bokki yi teew ci seeni xel di jàkkaarloog noonu ci xarala gi noo ngi leen di nuyu ba gën a sell di leen ziyaara di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di am mbégte ci jataay bu mel nii muy jataayu xam-xam jataayu fàttaliku jëmm ju tedd muy al cheikh Mouhamadul Fadal muy jataayu fàttaliku ak feeñam fii ci àdduna mu tombeek xew-xew bu am solo ci diine muy al isra wal miraaj te mooy rañaan gi yonente bi rañaanoon sallallahu alayhi wa sallam jóge Makka dem baytul muqaddas miraaj bi muy jóge gam jóge foofa dem ba juróom-ñaareelu asamaan loolu ci lañ bëgg a waxtaan incha allah mu doon xew-xew boo xam ne lu am solo la ci diine ñu war a taxaw léeg-léeg di ko jàngat di seet nuñ ci mën a gën a jariñoo muy xew-xew boo xam ni dafa mel ni dafa tënk diine jëpp diine yaatu na waaye xew-xewu rañaan gi dafa mel ni dafa ko tënk gàttal ko Muhammadul Xasali day wax ne bu ñu xoolee al isra wal miraaj te mooy rañaan bi ni mu taxawee ci diine dafa mel ni dafa xàjjale diggante coono yi yonent bi doon sonn ak fi ko suñ boroom ubbile bunti tawfiq ndax nubuwa gi bi mu tàmbalee ba ni fi yonent bi jógee mi ngi toll ci 20 fukki at ak ñett mu mel ni xew-xewu rañaan gi mi ngi xew ci bi nubuwa gi amee fukki at ak nangam mu mel ni dafa xàjjale rek diggante fa ñu doon sonale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fi bunti tawfiq ubbi ko ngir nit ñi di ko wisi woo nit ñi ci ak jaamu yàlla la daldi am jafe-jafe bu dox digganteem ak nit ñi mu daan dundal ndax dañoo daldi indi ak mbañeel doxale ko seen diggante ak moom indi ay bundu xataal doxale ko seen diggante ak moom ba ci mbooleem ñi ko gëmoon sax xatal nañ leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sotti nañu ko am seburiit ci kaw woote boobu mu doon woote képp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nit fekk na ko mu toog mu xoj ko ba bët yi bëgg a génn ngir woote bu mu leen doon wax ñi ko toppoon it coono bu ne sonal nañu leen ko ngir bëgg ñu bàyyi topp gi ñu ko topp am na ci ñooñ daanañu leen tëral ci kaw doj wu tàng ci jamono bu tàng fab aw doj wu diis tekku ci seen kaw ngir bëgg rek ñu bàyyi jëmm joj ñu topp waaye loolu lépp rek teewut ñu wéy jàpp ci liñ jàpp mu mel ni depuis ñu jàppalee woote boobu la ñu tàmbali ñàkk ñaari bànneex yi gën a fés ci bànneexi àddina yi muy bànneexu alal ak bànneexu njaboot booba lañu ko daal di ñàkk ñoom mu mel ni nag li mujj ci bundu xataal yi mooy bi yonente bi jaaxlee ba ni na dem Taif ca Bani Saqif ngir wax ak ñoom ba xam danañu ko jàppale wala déet ñooña yéesati ngir dañu ko boole ak ñu koy sànni ay xeer ba sonal ko ba mu jaaxlee ba jaaxle daal di delluwaat nag ci sunu borom ndax lii mu ko yónnee mënu ko ñàkk tasaare tey tasaare gi jafe na lool mu ñaanam googee bu siiw googee mu ñaanal allahumma inni ashku ilayka du'fa quwwati wa qillata xiilati wa hawaani ala nnaas yàlla yow day laay jàmbat nii ma néewe doole ak nii ma néewe ay pexe ak nii ma ñàkkee solo ci kanamu nit ñi daal
yow laa koy jàmbat anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi mun yàlla mboolem ñi ñuy néewal doole yaay seen borom tey diwee sama borom ana ko may booleel ndax danga may boole ku ma sori koo xam ne su ma ñëwee dafay ñëkkal kanam su ma digganteeg moom wala danga may booleeg ab noon boo xam ne lu ma yëngatu mu échec loo daal ne ko waaye nag saa boo ma merewul rek baax na boo ma merewul rek baax na mu mel ni nag loolu lii bi mu amee sunu borom ngir won ko ni ko bàyyiwuma la te seetaanuma la te maa ngi lay jàppale moo waral mu fayee ko rañaan gii te mooy jëlee ko ci kaaba gi yóbbu ko baytul muqaddas jëlee ko fa yóbbu ko juróom-ñaareel bi asamaan la muy wax ak moom amatul intermédiaire amatul ndaw amatul dara loolu dafa mel ni ab junjule ci ni ndekete coono bu ne jàmm rek lay wundu kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu mu sonnee mu bond xalaat ba mu jaaxle ba mel ne lu gag ci la ko sunu borom wooyee mu tukki boobu yi muy al israa wal miraaj kon ci dalal xelam moo tax sunu borom woo ko ba fa moom bañ ko boleete kenn wax ak moom la muy wax ak moom mu dellu siwaat ngir rek faye ko ci muñ gi mu doon muñ ak jihaad ji mu doon jihaad ngir jëmmam won ko ay kaawteef won ko ay kiimaan won ko ay kàttanam ba lu mu jàppoon dana ko dolli lu ko jaaxaloon it dootu ko jaaxalati dajale ko ak i mbokkam muy yonente yi ci benn jataay mu doon it seen imaam jiite leen ak julli te fekk ne moo mujj ci yonente yi lu lépp ni ab fawar la boo xam ne suñu borom daf ko defal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir muñ googee mu doon muñ lan mooy al isra wal mi'raj lañ jublu ci al isra bu ñu ko waxee mooy tukki bi yonente bi tukki jógee Makka dem baytul muqaddas loolu la ñuy tuddee al isra bu ñu nee mi'raj mooy jóge ga mu jóge foofa dem ba juróom-ñaareel bi asamaan dem ba àgg ci martaba boo xam ne xam-xamu doomu aadama lott na ci àgg fa ngir dem na ba àgg ci dégg kii ci xëlim ak suñu borom kon loolu mooy xajale li ñu tuddee al isra wal mi'raj alquran nag tudd na ñaari tukki yépp wala boog tudd na benn bi muy al isra wutal ko sax saaru boppam muy subhaanalladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawlahu li nuriyahu min ayatina mu mel ni dafa tudd rañaan gi waaye tudd it xikma bi tax mu di ko rañaane xikma bi mooy bëgg ko woon ay kaawteef yoo xam ne dana ko yokk yaqin gu mu amoon day dolli ko mooy baatu bi li nuriyahu min ayatina ngir bëgg koo dolli yaqin moo tax ñu rañaane ko mu mel ni kon xikma rañaan gi kon weesuwul rek suñu borom bëgg woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ay kaawteef loo xam ne dana ko dolli yaqin won ko ci ay dooleem ak i kàttanam loo xam ni doole ju mënatee dajal dana tuuti ci moom ci kanam mi'raaj bi mu junj ko ci suuratu najm junj bi mu ko junj ci suuratu najm mi wax na ca leeralaal na ca lee mu waxoon ni moo tax ma di ko rañaane mu leeral ci saar wii ni loolee gis na ko muy kiimaan yooyu ndax fee dane woon li nuriyahu min ayatina waaye ci suuratu najm mu wax ni wala la xadraa min ayaati rabbihil kubra aay yooyu suñu borom wax ni moo tax ma rañaane ko wax na ca suuratu najm ni gis na ko kiimaan yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam a gis ci biir rañaan googu la ca jëkk mooy jële gi mu ko jële ci Makka yóbbu ko baytul muqaddas ci diir bu gàtt loolu kiimaan la mu dellusiwaat ci guddi gi jël gi mu ko jëlee baytul muqaddas mu dem juróom-ñaareel bi asamaan dem ba àgg foo xam ne dooma maanaam mbindeef lott na ci yegg fa gis mboolem kumpa yi ñu ko daan wax gis malaayika yi gis aljanna gis safara gis yonente yi foofee loolu yi bokk na ci kiimaan yi
ko suñu borom jublu woon a woon ndax mu dolli yaqiin gu mu amoon ca wax yu ga ñu ko joxoon. borom xam-xam yi nag am nañu ak wuute ci ràññatle waxtu rañaan bi yan jamono la. am ñu ni at muy jëkk ci nubuwa gi ci la rañaan gi amee woon. am ñu ni déedéet bi mu amee juróomi at ci la amee woon. am ñu ni déedéet ci atum fukkeel ci nubuwa gi tolloo ak 2 fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab foofu la amee woon. kon xilaaf bi nun lañu ci ñor mooy li sëriñ bi jàpp sëriñ Fallu jàpp ko njaboot sëriñ Tuubaa gi jàppal na ko loolu yi lañu jàpp ci juyoo yi nga xamante ne moom la borom xam-xam juyoo ci nan la demee woon. am nañu jàpp sax ni fukkeelu at ba ak 2 ci nubuwa gi ci la xew. am ñu ni dem na ba fukkeel ba ak 3 wóote nañu wóote woon nañu it bu yàgg loolu wóote gi ca saxaaba yi la tàmbali woon ndax rañaan gi jëmm ji la woon ak ruu gi wala ruu gi moo demoon. waaye li nga xam ne moom la borom xam yëpp dëppoo li ëpp ci mbooloo mi li ñuy wax mooy jëmm ji ak ruu gi lépp a demoon muy dëppoo ak li sëriñ bi wax ci xasida ko wu ñuy wax Mawaahibu Naafi' ni bil jismi jahra la demoon ba muy dem yaram bay demoon direct. kon rañaan gi ñu ngi koy limaale ci kaawtee fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu'jisaat yi ko suñu borom terale ci la ñu koy boole wala sax ñu ne mooy njobbaxtanul kaawteef yooyu. xissa ba na mu demee nag ginnaaw bu ko alxuraan junjee ndax alxuraan lu ci ëpp day tënk waaye détail bi am na ci téere yi hadis yu bari yoo xam ne détaillé nañu ko. na mu demee mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni damaa nekkoon ca Xatim tëdd fa. Xatim nag bu ñu ko waxee mooy koñu kaaba gi digganteem ak maqaam Ibrahim loolu la ñuy wax Xatim. yonent bi wax ne foofee laa tëddoon am ku ma dikkal bi mu ñëwee xotti diggante fii ba fii wax ni mi ngi tàmbulee ci bëli gi xotti ba xotti dani ba ci biir bi génnee ci moom génnee xol bi nee na ñu indil ma benn kopp or bu fees dell akuk ngëm raxas sama xol ba mu set ñu delloo ko daldi wax ni ñu indil ma benn dàbba warwaay boo xam ni moo sut mbaam te àggul ci bax la waaye warwaay bu weex la boo xam ne moo sut mbaam te àggul ci bax la mu doon warwaay bu gaaw boo xam ni fu ab gisam yegg dana fa teg ndëggoom. nee na ma war ba dem ba baytil maqdis ma yeew ko ca buntu jàkka ja fi yonent yi daan yeew daldi tàbbi dugg ci biir jàkka ji julli fa 2 rakka daldi génn. bi ma génnee Jibril andil ma ndabul am ñollu ak ndabul soow dafa indi 2 pot benn bi def am ñollu benn bi def soow. nee na ma jël soow nee na mu ni ma tànn nga diine ji ñu la tànnal yaag saw xeet muy diine fitra. nee na nag Jibril noonu la àndeek man ñu war ci kaw alburaq ba Jibril àgg ci premier asamaan sama dunya ubbiloo ba mu ubbiloo ñu laaj ni ana ko kan la mu ni Jibril. ñu ni ko koo àndal mu ni Muhammad. ñu ni ko dañoo yónnee ci moom mu ni waaw dañoo yónnee ci moom. ñu ni ko marhaban bi fa ni'mal maji'u jaa kon de dalal nañu ko yaatal nañu ko ñëw na ñëw ko am solo. daldi koy ubbil nee na bi ñu ubbee ñu dugg foofu la ñu fekk yonent yàlla Ibrahim yonent yàlla Adam. nee na Jibril ne ma kii sa baay Aadama la nuyu ko. nee na ma nuyu ko mu daldi may delloo am nuyoo daldi ne marhaban bil ibni saalih wan nabii saalih. daldi ne maa ngi dalal jàmm sama doom ju baax ji di yonente bu baax bii. noonu lañu daldi déparé waat
dem ba ca asamaanu si ñaareel si nee na mu ubbilu bi mu ubbiloo ñu ni ana kooku mu ni Jibril ñu ni ko koo àndal mu ni Muhammad ñu ne ko dañoo yónnee ci moom mu ni waaw dañoo yónnee ci moom ñu ni marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa ñépp fu mu fi àgg fu ne marhaban bihi la ñuy wax daal ni ñëw na ñëw ku am solo noonu nee nañu def nee na foofu yi la fekk mu Isa ak Yaxya ñaari doomi ndey lañ mu fekk leen ci asamaanus ñaareel soos yi ba mu leen fa fekkee nee na Jibril ni ko nuyu leen ñi say mbokk lañu ma nuyu leen ñu delloo ma ab nuyoo daal cay teg ni marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa nee na ñu daal di jàll ba ñu demee ba ca asamaanus ñetteel sa foofu yi dañu fekk Yuusuf ba ñu demee Jibril ubbilu dam ku baax woon defe ñu ne ana kooku mu ni mën a Jibril koo àndal mu ngeen Muhammad dañoo yónnee ci moom waaw dañoo yónnee ci moom ñu ni marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa daal ñuy ubbil ba ñu duggee dañ fa fekk Yuusuf nee na Yuusuf dafa mel ni taaru adduna bu ñu ko xaajoon ci digg ba genn wàll gi moom la ñu jox moom Yuusuf nee na mu daal di ma marhaban bil axi saalih wan nabi saalih mu ni maa ngi dalal jàmm sama mbokk bu baax mii di yonente bu baax bii noonu lañuy jàlle ba ci asamaan su ñeenteel si bañ demee mu ubbilu ñu ubbil ko ba mu duggee ñu fekk fa Idris mu ma kii sa mbokk la Idris nuyu ko nee na ma nuyu ko mu dalal ma jàmm daal di may yaatal ñu dal di jàll asamaan su juróomeel si fa ñu fekkee Haaruna ba ñu duggee ci niñ ko baaxoo defee mu ni ma kii sa mbokk Haaruna la nuyu ko nee na ma nuyu ko mu delloo ma ab nuyoo bi ma delloo ab nuyoo daal ni marhaban bil axi saalih wan nabiy saalih asamaanu juróom benneel si fi lañu fekk Muusa ba mu ubbiloo ba dugg mu ni ko kii mooy Muusa nuyu ko nee na bi ma ko nuyoo mu delloo ma ab nuyoo daal ni marhaban bil axi saalih wan nabiy saalih ba ñu ko wanee gannaaw mu jooy nee na ñu laaj ko la tax di jooy mu ne damaa xam ne nguur suñu yónnee sama gannaaw aw xeetam mbooloo ma ci dugg àjjana ñooy ëpp mbooloo mi dugg àjjana ci sama xeet loolu li ma may jooyloo ñu jàll ba ca asamaan su juróom-ñaareel sax ba mu demee moom itam ubbilu ñu ne ana kooku mu ne mën a Jibril koo àndal mu ne leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañoo yónnee ci moom mu ne waaw dañoo yónnee ci moom ñu ne marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa ñëw bu baax ñu ngi koy dalal jàmm mu dugg mu nuyoo ko ne ko kii sa baay Ibrahima la nuyu ko ma nuyu ko nee na mu delloo ma ab nuyoo daal cay teg ni marhaban bil ibni saalih wal waladi saalih daal ni maa ngi dalal jàmm sama doom ju baax ji di yonente bu baax bii nee na noonu ñu yëkkatil ma sidratul muntaha ak déem la goo xam ne ba ñu ma ko yëkkatalee gis naa ni ay meññatam mi ngi mel ni koppi xajar nag ab dëkk la ci Bahrayn xul la ay nattukaay lañ daan natte waaye di daan rëy mu jubloo wax ni dafa rëy ba mel ni koppi xajar waaye noonu it xob ya dafa mel ni noppi ñay nee na ñun ma lii mooy sidratul muntaha nee na foofu yi nag ma gis ñeenti dex yu feeñ ak yu nekk ci biir yu nëbb nee na ma ne Jibril lii lu mu doon nee na mu ma ñaari dex yu nëbb yi ay dex lañuy nekk ci aljanna ñaari dex yi feeñ nag mooy dexub niil ak dexub furaat nee na foofu ñu yëkkatil ma baytil maamuur gis naa ni bis bu set juróom-ñaar fukki junniy malaayika dinañ ci tàbbi te ñu ci tàbbi ba génn yi duñ ci tàbbiwaat lu lépp ci kaawteef yi ko suñu borom di woon ci la bokk ak mbindeef yàlla yi ni ñu bare juróom-ñaar fukki junniy malaayika dinañ ko dugg par bis te ñu ci dugg duñ ci duggaat mukk nee na ñu indil ma potu am ñol ak beneen pot boo xam ne soow ci nekk ak potu lem nee na ma tànn soow ma nee na Jibril ni ma li nga tànn de mooy diine ju jub ji nga xam ne ci nga war a nekk yow ak saw xeet yaa ak saw xeet ci diine ju jub ci nga war a nekk ci ngeen di dund nee na foofii nag la ko suñu borom wax yoo li mu koy wax yu
digal ko juróom fukki julli nee na ma dellu bi ma dëppee ba àgg ca Muusaa mu laaj ma ni ma ana lu ñu la digal nee na ma ne ko juróom fukki julli mu ni ma sa xeet wi attanuñu juróom fukki julli par bis ne ko giñ naa ci yàlla ni nit ñi nattu naa leen njëkk la Bani Israël xamante na ma ak ñoom lu ne daj naa ko ci ñoom wóor na ma ni boo fa yóbbu juróom fukki julli yi du jàll ndax duñu ko def kon dellu ci sa borom laaj ko mu defal la ak woyafal loolu moo saw yante bi dëpp delluwaat ci borom sàkku ak woyafal su borom wàññeel ko fukk mu des ñeent fukk mu dellusiwaat bu mu ñëwee ba ci Muusaa ne ko lu ñu la wax mu ne ko wàññeel na ma fukk mu ne ko ñeent fukki julli ëpp na boo ko yóbboo duñ ko def nit ñi xam naa leen la ma jànkoonteeg ñoom bari na dellul ci sa borom mu woyafalal la loo ko ñaan dana la ko may nee na Muusaa bi mu ko waxee loolu yonte bi sallallahu alayhi wasallam delluwaat ci borom waxaat ko ñaan sàkkuwaat ci ma ak woyafal mu wàññi ko yeneen fukk ñaar fukki wàññi ko mu ñëwati ba ci Muusaa mu ne ko ñaata mu ne ko fanweer mu ne ko fanweer ëpp na dellu mu dellu bi mu dëppaatee ba ñu wàññee fukk ya mu des ñaar fukk mu ñëw ci Muusaa ne ko ñaata mu ne ko ñaar fukk mu ne ko ñaar fukk ëpp na de nit ñee ma gis boo fa demee yóbbu fa ñaar mu jël di ko jël léegi demal ci sa borom mu wàññiwaatal la ko mu dëppaat ñëw ci boromam mu wàññiwaat yeneen fukki julli mu des fukk képp mu ñëw ba ci Muusaa ne ko ñaata la wax mu ne ko fukki julli mu ne ko fukki julli ëpp na li ma lay xamal mooy boo ko fa yóbboo duñ ko def ndax Bani Israël jàng ko ñoom lu ne dañ naa ko fa juróomi fukki julli yii boo ko fa yóbboo duñ ko julli delluwaatal ci sa borom mu woy falal nee na mu delluwaat ci borom bi wàññi juróomi julli mu des juróom ba mu desee juróom mu delluwaat ba ci Muusaa ne ko ñaata la wax mu ne ko juróom mu ne ko juróom sax ëpp na juróom yii boo ko fa yóbboo jàll da ngay dellu mu ne ko nag damaa dellu ba rus na maa delluwaat fi mu toll mu ne ko damaa dellu ci sama borom ba rus na maa delluwaat ci moom di ko wax benn baat ndekete loolu kon moom la sama borom jublu woon a dogal kon loolu yi mooy ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee ci détail al israa wal mi'raaj mu des nag yam gis ci biir tukki boobee te nettali ko ci yeneen barab yu bokkut ak biir barab boobu ndax la ci jëkk kon mooy soow war nañ ko soow ak akum ñoll mu tànn soow ma ñu xamal ko ni ko lii mooy diine ju jub diñ la tànnal yaag soo xeet ni ko nag boo tànnoon leneen boo tànnoon ñoll mais sa xeet bi dinañu bew te doo ko mën a lijjanti waaye kon tawfiix ji mooy tànn gam tànn soow ma yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis ñeenti dex ñaar yi nëbbu ñaar yi nekk ci bitti ba mu laajee ñaar yu feeñ ñu ne ko mooy Niil ak Furaat loolu nag lenn ci borom xam-xam dañuy wax ni lii maanaam gis googu mu gis ñaari dex yooyu muy Niil ak Furaat mooy dañ ko jubloo ne ko saw xeet sa ñi dëkke foofu fii ci ñaari dér yu naat yooyu muy Niil ak Furaat danañ bokk ci saw xeet di la jàllaleel sax sa lii ngay woote muy risaala bi muy mbooloo ci ginnaaw mbooloo ñu ñëw ba jàll ñeneen ñëw waaye loolu lañ ko jubloo waaye jubluñ sax ne jëmmi dex yi day fàq ca aljanna di feeñ si fii loolu ñu ñenn na ci ko xam wax rek la ca des mooy tukki boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na ci àjjana ak safara gis na Maalik mi yor safara mu doon koo xam ni ku ñàng la ree sax du ko def yonent bi won nañ ko gis na mbooloo mu yor tuñ yu rëy yu mel ni tuñu giléem di jël ay doj di ko tàbbal ci seeni gémmiñ saa bu tàbbee ci gémmiñ gi day sar jàll jaar ca suuf génnaat mu laaj Jibril ni ko waaw ñii ci luñ nekk mu ne ko ñii mooy ñii lekk alali jërëm yi te teguñ ko ci yoon noonu mu gis fa ñoo xam dañoo yor biir yu rëy yoo xam ni fa ñu tëdd wëlbati ko képp duñ ko mën mu laaj Jibril ni ko waaw ñii ñan la mu ne ko ñii mooy ñii lekk riba lekkati riba yi lañ ko misaale noonu nii jamono bu ne it nit yi Firawna dañuy jaar ci seen kaw ci biir safara ñoom lekkati riba yooyu noonu la gisee ay mbooloo yoo xam ne dañoo teg ndawal bu rafet ci seen wet demaat fee teg fa medd mu xeeñ ñu bàyyi fa ndawal bu rafet ga di lekk ci medd mu ne Jibril waaw ñii nag Jibril ni ko ñii mooy ñi nga xam ne dañoo am lu leen lew ba nag bàyyi ko fa di wuti lu araam di njaaloo mu ne ko njaalookat yi am lu lew di wuti lu araam ñooy ñii misaal ñii la ci Yàlla jox
ñu gis ndawal bu set wecc ba noppi bàyyi ko lekk mbett noonu yonente bi sallallahu alayhi wasallam gis na mbooloom jigéen moo xam dañu leen wékk seeni ween dañu wékk ñuy xandaalu mu ne Jibril lii lu doon mu ne ko ñii mooy jigéen ñi nga xam dañuy sëy ba noppi fexe bay indi seeni borom kër ñoo doom yoo xam ne borom kër gi juru ko nekk ci kër di def naka sudul noonu ba indil borom kër gi doom ju borom kër gi jurul misaal moom mii la ci yàlla wane noonu ba wan ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu takk seeni wan ñuy xandal noonu lañ ko wane mbooloo moo xam ne dañuy ji mu daal di sax léegi màgg léegi ñu góob léegi mu melaat na meloon mu laaj ni ñii nag ñu mu doon Jibril ni ko ñii mooy ñiy jihaad ci yoonu yàlla lu ñu am ci ab yoon rek lu ko ëpp ngi leen di xaar mooy ñiy jihaad ci yoonu yàlla lépp lu ñu def rek dañ leen koy yeesu laatal mu des kon yonente bi mu ñëwee ba bët setee ba mu nettali ko waa Quraysh yonente bi dellusi jóge ci tukki bu barkeel boobu yi mbooloo teew ci yéefar yi Mut'im ibnu Adi ca la bokkoon Amr ibnu Hisham di Abu Jahlin ca mbooloo ma la bokkoon Walid ibnu Mughira ca la bokkoon waaye mu ni leen jàkk ji fi laa julee fi fajar te diggante bi dinaa fi baytul muqaddas dinaa fi juróom-ñaar bi asamaan gis naa ay yonent muy Ibrahim ak Moussa ak Isa julli naa leen jiiti leen ñaar rakka wax ak ñoom ñu ne kii nag di mi ngi bëgg a tëlbati nag léegi Amr ibnu Hisham Abu Jahl mel ni ku koy saboot ni ko wax léegi nuñ mel nu Isa mel yonte bi leeral ko ni ko Isa mi ngi mel nangam ak nangam ba su ma ko doon nirool daal Urwatu ibnu Mas'ud as-Saqafi yi laa koy niroole mu ne ko Moussa noonu nag mu ne ko Moussa ku am yaram la te njool la te mel nangam ak nangam su ma ko doon niroole day mel ni kenn ko bokk ci waa Chanwa noonu laa koy niroole mu ne ko Ibrahima moom boo ma xoolee mel na gis na ko gisuma ko moo ko gën a waaye loolu ñu bëgg koo ba ndox daal ba ni ko léegi Baytul Maqdis nga wax dem fa léegi nu mel suñu borom wuññal ko mu mel ni day jaakaarloo moom te am na ñoo fa demoon ba xam na mel waaye yonte bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ko leeralee benn baat mënu ko jàddee ngir ni moo ni wax na dëgg nii la demee te xam nañ ni mosu faa dem ci saa noonu àgg nañ sax ci ni ko léegi ñun suñu jëgg bi demoon comme yoonu sàmm nga jógee te sàmm la jëgg bi demoon léegi jëgg fu mu toll xanaa war ko gis ci guddi mun leen jëgg bi ni ñu ko def sàngam léegi giléem gu mel nangam moo leen di jiite bés sàngam dinañ agsi ci dëkk bi ci ni ma ko nattale waaye loolu lépp nag bañ ko déggee gisee ko noonu it taxul ñu gëm mu mel ne kon ak ngëm suñu borom moo koy baaxee nit waaye lu ñu leen mën a wax lu mu yanu maanaam bu fekkee war a gëm doo gëm ab philosophe boo ko waxoon li gën a jóg day jàpp ni wax nga dëgg yaay nga ko waaye li nga wax dëgg dana yaay nga ma waaye li nga wax dëgg day jàpp ni da nga ko yaay rek waaye li nga wax dëgg day continuer di seet pexe yi la war a mën a yaay beneen moo tax am na lenn nag ci borom xam-xam yi bu ñu wax ni xew-xew boobu nag bi mu amee nekk na fitne ci ñenn sax ci ñi gëmoon ndax am na ñoo xam ne fa lañ doxee rek murtad daal déet kii nag ni nga bëgg a ëppal ginnaaw mi ngi wax ay juróom-ñaari asamaan daal léegi li mu doon wax ñu di ko jàpp ko si ñëw dañ koy bàyyi ci biir loolu ñu dem ci Abubakar ni ko waaw xanaa si sa waa ngi muy wax dégg nga ko mu ne wax ñu ne ko nee na jóge na fi dem Baytul Maqdis jóge na fi dem juróom-ñaari bi asamaan gis naa moom naa mun leen waaye moo ko wax ñu ko mu leen kon wax dëgg ñu ne ko da ngay dëggal ni jóge na fii dem juróom-ñaari bi asamaan mun leen la ma koy dëggalee mu ëpp li xibaar bi mu may jox mu jóge ci asamaan suba ngoon saa moo ko jox ma gëm kon loola moo gën a dëgg moo ëpp lii ngeen may wax ni nee nañ bis boobu lañ ko tuddee Abubakar lañ tuddee Abubakar nekk as-Siddiq ñu di ci jàngee juróomi leçon laa ci tiré benn bi mooy li arab di wax ba'da kulli min mihnatin minha ndekete moom la suñ fol daan wax ni ndekete bala ni nox daan ni war ndekete balaa neex fokk day metti ko nag kon métit bi yàlla jaarale yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci weddi ko bu nduxatal ko sonal ñi nga xamante ñoo ànd ak moom ndekete lim ko nar a fayee mooy sax bañal see wut intermédiaire seen diggante bañal see doxal seen dara seen diggante woo ko ba mu ñëw mu woon ko li mu koy woon jox ko la mu koy jox kon ndekete nattu bee lam jubloon a wut lépp nii mooy xéewal day wut te ginnaaw bu nattu bi jàllee muy buñ ko nattoo ba Israa Mi'raaj ñëw ginnaaw bi la mbooloo tàmbalee fàq ci gëm ginnaaw bi dem gàddaay dem Madina ginnaaw bi mu am ay ansaar yu ko jàppale daanaka diine ji foofu la tàmbalee di dox ba ni fi jógee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci
lam doon woote lépp ñu wuy si ko ndekete loolu kon rañaan gi dafa doon point boo xamante ni dañuy wiire rek jóge ci métier ya pour dugg ci ay bànneex. dana ci feeñee ñu jàngee ci njàmbaare bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax biir yéefar yaa weddi gañ ko weddi mu wóor ko ne bu waxee bàyyi lañ cee teg xam na ko ba noppi ci teewul mu wax leen rek la wér loolu lañ cee jàng ñun mooy ndeke sa dëgg boo ko amee ba nattabloo ko xam ne di dëgg la jërul na ko bañ a wax fenn waxal kuy gëm-gëm ku duma gëmut waaye sa dëgg jërul na ko ginnaaw xool nga ba gis ni lii dëgg la rek amatul ay natt la fu la neex mën nga faa xaaj loolu la ñuy jàng ci déclaré gëm ko déclaré ci kanamu yéefar yooyu. ñu jàngee ci it yonente bi sallallahu alayhi wa sallam julli gi mu julli ak mbooloom yonente yooyu ba noppi jiite la doon seen ilimaan dañ caa dégg ni ndekete ñoom kon jëbbal nañ ko dossier bi gëm nañ ni mooy ki mujj ci yonente yi te moo leen gën te diineem it mooy folli sharia yépp benn sharia di ko folli woon loolu kon danañ ko ci dégg ci topp gi ñu topp ci ginnaawam julli waaye danañ ci dégg it ne ndekete diine yi yàlla wàcce woon yépp benn la ndax ki ci mujj la yàlla jiital ci seen kanam mu jiite leen loolu day tekki ni kon benn diine loolu benn diine la yàlla wàcce la takkee gi suñu borom takkee min al masjidil harami ila al masjidil aqsa danañ ci xam solo su masjidil aqsa am ci jullit yi bu juróom benn bi nag maanaam importance su julli lañ ciy xamee ndax lu ne yàlla di daan yónni ndaw mu ñëw wax ko yonente bi li mu demee ba war ko digal julli nag woo ko ba mu ñëw mu joxal ko boppam kon danañ ci xamee solo si julli am léegi kon loolu mooy mujjug al israa wal miraaj muy guddi gi Sëriñ Fallu gane àdduna mel ni kon ngëneel li ko suñu borom tànnal xam loolu yi dana tax loo xamoon ci ngëneel da nga ko dolli loo xamoon ci ngëneel da nga ko dolli koo xam muy guddi boobu la suñu borom tànnal Sëriñ Fallu mu feeñ ci muy nuurun ala nuurin doon it fadlun ala fadlin mu mel ni yeggale gi sunu borom eggalee jumaa ji ci loxoom ak jiite gi mu ko jiite moom Sëriñ Fallu loolu buñ ko nattalee ak julli yooyu nga xamante ne moom lañu wàccee ci guddi googu mu feeñee jamono danañ gis ne sunu borom du def dara ci ak neen lu mu def rek am na lu mu ci jublu loolu kon danañ ko ci gisee danañ ci gisee yaatal gi Sëriñ Fallu yaatal ay mbiram waxu ba frontière yi war a dox diggante nit ñi mbaa diggante sax tarixa ak tarixa mu bàddi ko loolu danañ ko jàngee ci bàddi gi yonente son bàddi baaraas ci digganteem ak yonente yooyu ba lépp doon benn kon guddi gu am solo boobu ñu dëgmal ko Sëriñ Tuubaa fonkoon ko lool bari na xasida yoo xamante ni ni ngi ko tënkee Kazu Rajab ci biir Nuuru Daarayni gis naa ci ay bayit yoo xam ne ni ngi ko tënkee Kazu Rajabin akramani gis naa ci biir Mafaatihul Bichri bi sëñ bi am ci bayit yu mu tënkee yawmu rajabin da tàmbalee ko ci yaa faadilan faddalahu alxalaaqu yaa man bihi faaraxani imlaaxu mu junñi fi Sëriñ Fallu junñi bu leer loolu kon mënees na cee jàngat téeméeri leçon waaye lii mooy li ma jot a jàngat li des ma bàyyi ko ci loxo yi ñi koy déglu ñu jàngat seen jàngati bopp di ñaan yàlla mu def na ak dégg ak topp ak njariñ assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu